huile Salam Sénégal diwla bu ñu raffiné ànd ak qualité bu jéggi dayoo defaree ko ci gerte bi ñu bayee Sénégal entreprise Bawol Invest SA du groupe Sidio taxawal ko huile Salam Sénégal qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel. حماني على ماء ما الغص والسفر صلاة الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماء ما الغص والسفر. mbokk yi di seetaan Touba Allemagne TV dal leen ak jàmm ci seen journalu Magal gi. salaatu allazi fi kulli saarin wa fi safar. li ci gën a fës mooy ku ne Magalu Touba xam ne dëkk bi day xat loolu ba tax na chauffeur yi duñu yegsi fi ñu war a yegsi suñu nattango bi di soxna Ndeye Saliou dinañ si indil ay leeral atub ren bi nag ñu gis xar kanam bi soxna Mame Issa Mbacké wane si Magal gi dinañ si dellu si waat ni mu gën a yaatoo si biir xibaar yi dinañ teewlu Serigne Cheikh Oumy Mbacké moom Serigne Fallilou Mbacké mbokk yi li moo gën a fës ci bopp xibaar yi nes tuuti ñu faram fàcce ko. salaatu allazi fi kulli saarin wa fi safar. dal leen ak jàmm ci ëttub Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul màggalu ren gi nag yemoo ñaar téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñaareelu édition bi comme ni ma leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi bu ñu ne Magalu Touba wax dem ak dikk paas yi yokku dëkk bi xat lool la ñu ànd déglu suñu naataango bi di soxna Saliou. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi yéen amoo safa geeg mbégte ak bànneex taamu seen télévision biir Touba Allemagne TV tey nag ñu ngi ñëw fii gaz Dakar bu ñëwee gaz nag daal di ñëw rek xool ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ñëw ngir ci màggal gi naka niñ ñëwee ci anam bi ci wàllu paas bi ak ci geneen wet gi. wax dëgg yàlla moom ñu ngi sant yàlla jàppandal na yëpp ndax kuy dox lu baax yàlla da koy jàppandal da siy def tawféex daal. maa ngi jóge fi nga xam ne mooy Dakar Yoff départ buntu Pikine yoon bi nag xaw na am ay jafe-jafe tuuti ndaxte bis yi nga xam ne ñoo doon yebee 2000 ak 2500 doon yebee 6000 mu nekk loo xamee ne lu metti la ci ñi nga xam ne ñooy doon voyage yi programme yi ñu loolu ñëw ñu yabee leen loolu metti na seen voyage. mu mel ne ma daa fekk nga mel ne xaw a tàng lan moo xew. xanaa sonn rek jël ab luyaas ba pare ndax suñu xale yi nga xam ñoom laa àndal ñu dikki dem wàccee ma fii maa ngi nii sonn bay bëgg a dee. lan ma waral loolu. ah xam xanaa nee na yoon bi daa xam moo tax waaw. ñoom fu ñu la naan wàccee. ñoom kay dañ daan wàccee ba dal ba daaw nii la ñu defoon man yàlla xale yi rek ñoo tax ma jël ko ñu dikk ba fii mu ni mun ta jaal ndax day jëlewaat ñeneen luyaas ñoo xamante ni da leen di jëli. kenn ku nekk ak ni ngay màggalee ba su Serigne Touba Khadimou Rassoul soxna Mame Issa Mbacké fas yéene jublo si toppatoo way laago yi taalibe yi ak ñi nga xamante ne dañoo naax ki nga xamante ni mooy soxna May moo ñu fa teewala. naa mooy liggéeyal Serigne Touba ci jaamam yi nga xamee ne amaana amuñu sax dalluwaay mu mel ne ku xamul foo jëm wala koo xam ne yow sa way laago nga ñu ñëw fii dégg naa nag ñu ne yaa ngi dalal way laago yi di leen jox ay gilet waaye tamit di leen xamal lu bari. waaw dëgg la xam nga ñoom daanaka bañ dalee dal fii ba léegi ñun ak ñoom ñoo fi nekkoon ñu gis leen ñu gën di yelwaane gis leen ñuy toog buñ desalee jox leen ñu dem ba xam ne ñii comme ay doomu aadama lañ comme ñun yàlla moo leen jàpp te lii leen dal jombut kenn te laago du wees ñu ni kon ñii war nañ leen a defaral ay actes yu noble ñu xam ne ñoom ñi ngi Touba ndax ñi fi ñëw ay Casamance la ñuy jógee ci yeneen dëkk yu sore am na ci ñoo xam ne sax dégguñu olof waaye dégg nañ seen Touba ñëw ci màggal bi fi sàkk loo xam ne dañ ko war a dundee ñoom seen njaboot kon war nañ leen a teral ci loolu ci lañ leen di toggale leen ko defal ci ay barket leen jox ay boisson leen jox ndox mu sedd leen jox ay fruits buñ xëy togg leen laax ñu ndekki ñu jox leen café ak mburu. soxna May Mbacké liggéeyam si yoonu Mouride kenn dootu ko natable gannaaw bi mu làqoo sëtam bi di soxna Astu Mbacké di wéyal liggéey bi leeral bi si micro soxna May Sow. mu àndoon ko ak mbokkam àndoon ko ak njabootu Serigne Touba ga ba njabootu Serigne Touba ga làqu soxna May làqu bàyyi ñu ak soxna Baali jël relève-am ànd ko ak ñun ci pëstéef ci jom ci ngor tubaarkàlla ba tey jii bàyyi ñoo nag doomam ju baax ji lu ñu maroon ci soxna May mar ko ci soxna Baali yàlla nañ ko naan ci soxna Astu nag
tubaarkàlla macha allah ku ko xam ci nii nga ko xam Serigne Cheikh la baayam tudd Cheikh Modou Moustapha taaw Serigne Touba ko jur waaye nag soxna Baali ko jur soxna Baali soxna may caatu sëñ Bamba soxna su nag ndobinu loolu lépp nag atam bëriwul waaye du xale du jiite li mu jiite te kenn yëddu ko bu màggal gi jotee kenn du ko gën bu màggal Serigne Cheikh ñëwee Daaru Xuddoos kenn du ko gën waaye nag bu lay xaddal jotee nga xam ne mooy bisam dina ko ànd ak ñëpp waa yéen ñii nag nga xam ne yéenay waa Touba Allemagne TV kooku mooy soxna Astu soxna Astu ngi ci waañ wi soxna Astu ngi ci gan ñi soxna Astu ngi ci mbooloo mi soxna Astu ngi ci xasaay di soxna Astu ngi ci daayira yi kenn ku ne tubaarkàlla macha allah la war si digganteeg moom dina ko jëf yéen nag yéen waa Touba Allemagne TV kii ngeen doon laaj mooy soxna Astu tubaarkàlla ku koy laaj ku nekk doo réer. xam ngeen ne Serigne Fallou Mbacké moo njëkk woote li nga xamante ne mooy màggalu Touba ma waral nag ñu seeti woon doomam ji di Serigne Cheikh Oumy Mbacké ki ñu fa yebaloon di Abdoulaye Ndaw waaw moom de xam naa ne dana jafe lool waaye Cheikh Mouhamadoul Moustapha de yàlla nañu ko yàlla fayal ndax la mag ñi naan mujjee pousse réerut moom mujj na ko waaye réerut yàlla nañu ko yàlla fayal moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha ndax moo ko tàmbali waaye li ko indi ci dëkk bi nag Cheikh Mouhamadoul Fadal la dafa wax ne ca katset ba la ne ca penku ba moom rek la moom lañ yaakaar ci soow bi ginnaaw nag ñene ca penku ba ña ngay lañ yaakaar ca penku ba ne fa ñun tam lañ yaakaar ci soow bi ba sonk li nu am te kii nu am de muy Sëñ Tuubaa kenn amul ku ne mel kon nag ñu ngi sant bu baax a baax rek tey ñaan ñu teewe koy déwén kaay leen sant li ma yàlla nag ci archive la war a bokk ndax kenn musu ko dégg moo ko njëkk a wax kaay leen sant li ma yàlla kenn musu ko wax Sëñ Tuubaa rek ko mas a wax kon nag loolee mu bëgg ko sant li yàlla moo tax ñuy def te ñun nag ñi ngi tudd sëriñ bi sëñ bee nu baaxee rek boole nu ci boppam waaye lu fi mat a def doo nga yee ko def. bu ñu nii màggal gis bërëbu maam Cheikh Ibrahima Fall mbooloo bu takkoo ñenn ñi si ñoom laxasaayu ñenn ñi ñëw di ziyaare si kaddu yi lañ fa yëkkati ki ñu fa teewaloon di Abdoulaye Ndaw mbokk yi su ngeen gisee tey xam ne ñoo ngi fii tey ci Touba tey jii nga xamante ni mooy 18 safar mooy bis bi nga xamante ni moom la Serigne Touba woote woon ngir ñu sant la ko ci yàlla wax ne képp koo xamante ni mbégam sa mbég la da nga ko ci sant yàlla waaye bu kenn xeeb ginaar bu kenn naw gileem bis boobu nag xam nga ne tey jii la mbokki taalibe bi yëpp nag ñëw jóge fu sori ñëw di ko màggal si waaye tamit ñu di ko màggale ak ci bernde ak sant yàlla ak tamit jàng xasida ak sikar xam ngeen ne tamit Serigne Touba bi nga xamante ni yàlla dogal na dem na ci géej gi jàmbaaram ji nga xamante ni moom la fi bàyyi woon maam Cheikh Ibrahima Fall taxawaay bu am solo ba lu ci bëri ci ginnaawam laata Serigne bi ñëw maam Cheikh Ibrahima Fall taxaw loolu ba lépp mat. dong nañu waaye magal kat di maanaam tam di sant waa police ndax dañoo gën a renforcer fii dañoo am renfort bu am doole fii boo xamante ni ci barab bi daal alhamdulilah amuñu benn problème waaw te loolu lépp waa police am dañ cee jàpp waaw. Serigne Touba suñu Serigne Touba la maam Cheikh Ibra Fall suñu maam Cheikh Ibra Fall la Sénégal ñoo leen am ñoo ñu am ndax dañuy jóge fu sore fa ñëw fii nga xam ne mooy Touba tey ñu nekk ci béréb bi nga xam ne mooy bérébu maam Cheikh Ibra Fall jóge ci bérébu maam borom Touba mu sedd xol lool àdduna yëpp di ñu dégg ñu ciy mun a wax ndax it nit nag su la yàlla mayee njëkk may la trang may la diina may la lislaam ñii dañuy référence ñu war a xool ci ñoom ci Sénégal surtout defaruwaat defar suñu bopp ndax boo ñëwee fii ci bérébu maam Cheikh Ibra Fall nga gis ko moom fi mu tëdd nga gis ko entourage am ay njabootam nekk fi ak ay sëtam ak ay doomi alors doomam ay sëtam comme ni ma ko mun a waxee mu doon lu nit war a mën a tax lépp loo fi ut si nga gën a yeesalaat sa bopp ci yar ci teggin ci njëkk ci tranga. demoon noonu la ñu leen kër soxna Mariama Mbacké bintu maam Cheikh Abdou Lahad Mbacké soxna si di nasaraan di wane mbégteem bu ma am si màggal yi ki ñu fa teewuloon di soxna May Sow. Je suis d'origine anglaise, mais je vis au Sénégal depuis 3 ans. Et c'est maintenant mon 3e Magal. Et c'est toujours un honneur pour moi de venir ici. Je tiens tout d'abord à vous remercier pour l'accueil. C'est vraiment...
c'est la première fois que moi je viens ici dans cette maison et c'est vraiment, je tiens à vous remercier pour l'accueil. Le Magal, c'est quelque chose de vraiment, si on n'a pas fait l'expérience du Magal, on ne peut pas vraiment imaginer comment ça peut être. Mais je dirais que c'est la 3e fois et à chaque fois, c'est vraiment l'amour et l'accueil qu'on nous montre nous en tant qu'étrangers. Ça, c'est vraiment, c'est très particulier au Sénégal et c'est vraiment quelque chose qui fait très chaud au cœur. fii la ñuy yëm ak yéen ci xibaar yi ki àddu woon ci kàddu gi di soxna Fatima Sow ki technique bi Lamine Cissé di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah. Huile Salam Sénégal est une huile raffinée de qualité supérieure, fabriquée à base d'arachide, cultivée et récoltée au Sénégal par l'entreprise Bawol Invest SA du groupe Sidio. Huile Salam Sénégal, qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel. حماني على ماء ما الغبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماء